asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ci suba tey jii di le 31 août 2023 kii di wuyoo ci Sonia Saliou nekkoon ab tiktokeuse moom nag daal di ne wuy ji boroomam na ki démb di ku ñu xamoon ci def ay vidéo yoo xam ne lu jëm ci wàllu kaf ak ree la moom sax xamle woon na ne kontam boobu day vidéo yam see def lu jëm ci wàllu kaf ak ree rek lay doon ñuy ñaan sunu boroom xaare ko ci aljanna yi gën a kawe moom mi nga xam ne moo am yërmande moom mi nga xam ne moo bind ay jaamam moom mi nga xam ne moo am sañ-sañ ci ay jaamam bopp ko neex mu daal di koy rocc yóbbu yàlla na ko yërëm tabbal ko ci aljanna yi gën a kawe assalaamu aleykum